wallahi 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 jàmm laa gis de réew mi fi mu ne nii jàmm ngi si yoon de li ma gis de yàlla na si yàlla bëgg jàmm waaye fi mu ne nii wallahi lii ma yëg de si boobu ngoon yendoo ko jàmm dana am si réew mi de wallahi jàmm dana am de jàmm dana fa am sutura dana fa am xewal dana fa am lii ma seen yàlla nag say jàmm wallahi wallahi réew mi ñoom naa la muy fi yàlla def de réew mi am na ñaan de am na ñaan de am na ñaan de am na ñaan de jàmm kese nag ak xewal gisuma fi leneen lu dul jàmm ak xewal rek incha allah rabbi lii di ñëw wallahi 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 yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm waxoon naa leen ko de waxoon naa leen ko de naan Sénégal gii réewum jàmm la ak lu nit ñi mën a wax am na ñaan am na ñaan de wallahi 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 lii yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm man de sama xol sedd lii ma gis nii ay ndam la de xewali xewal la de sutura la de naataange la de ñëw naa ñii yàlla day ne naan bu defalee mel ko yaax waaye jàmm fi am de te jàmm fii ñëw moo fi sës lii sant rek de ay lii kuy xaar safaan de booy ba nga tëdd réew mi day toit jàmm rek fi am de wallahi jàmm rek fi am rek yàlla jàmm yàgg waaye lii réew am na ñaan de réew mii wallahi réew am na ñaan de mag ñi de ko boo ñaanal leen de ñu yàgg fi te wér ñu demit yàlla seen yax àjjana waaye am nañ taxawaay de lii wallahi réew ay loxo ko tee de ak kàttan yàlla ak dimbal yàlla taw feek jàmm de xam naa kii nag doon laaj gént jigéen xam nga jigéen moom si gént dafa bari ñu koy tekkee soo géntee gis jigéen ju ñuul si gént malchance la waaw dañuy wax ne am na koy bëggante day waaye day ki nga nekk nii mën naa ba yàgg seen diggante waaw waaxul de géntu jigéen ju ñuul si gént moom lu nga neel sarax bi nag ñetti doomu guro yu weex la rek moom ngay sarax bu yàlla saral lépp daal sarax bi lay digal ñetti doomu guro yu weex la gént jigéen ju xees nag si gént moom xewal la xewal la de jàppante ki nga bëgg gis ko te bëgg ko moo la raw te danga am xewal de xewal danga ko am de waaye bu baax la de dañ dee saraxeloon nag mooy ceebu yàpp da moom ngay sarax du ne nag si réalité bi jigéen ju xees moo gën ñu ñëw de lii gént la rek gént moom feewul moom la ñuy fee noonu man ñuul laa yor mais si gént loolu lay tekk gént nag jigéen ju màgget si gént baaxul de maral la gox ba nga nekk ba nga ko génte maral lay wane soo génte nag jigéen yooyu nga xam ne mag la ñu wan dafa ëmb si gént gi wala muy naam ni ko jëm si jaww ji maanaam xew yu ñëw si réew ma nga nekk loolu gox ba nga nekk loolu lu baax la lu baax a baax la soo géntee jigéen nag mu lay conseil si gént gi mu dafay digal naa defal di bàyyi lii taw féex la ak ngëneel ak xewal si réew foofu nga nekk gox ba nga nekk waaw jigéen nag ñu dajaloo si gént nga gis ne ñu dajaloo nii wax ju ñaaw ju ñu wax si yow la du ñoom ñoo koy wax nag mais yu ñuy wax sa ginnaaw la ñoom ñu koy def soo géntee jigéen ñu jëm nekk groupe jëm si béréb ànd dem si béréb ndimbalu yàlla dana wàcc si gox boobu waaw ndimbalu yàlla dana wàcc si gox boobu foo gisee si gént nag ay jigéen di xuloo di jàppante ndimbalu yàlla dina sori foofu maanaam ndimbalu yàlla daal dina sori gox boobu waaw
lii daal dama leen ko doon may rek si gént jigéen xam naa dinaa si ñëwaat yaatalaat ko. ki ma doon wax nag dafa gént dugg kaso waaw loolu taxul nga dugg kaso gént gi ñàng na loolu taxul nga dugg kaso li ñu lay misaal daal mooy da nga ne situation xam bëgg nga si génn mu jafe am na xat-xat yoo nekk daal wala loo xamante ne mi ngi yaa ngi si bëgg génn mu tëla dafa mel daal fa nga nekk da nga maanaam da nga tëju sa dund sa àddina da nga tëju am na daal loolu xat-xat boo nekk bëgg si génn mu tëla loolu rek lay tekk mais nekkul ni saa yoo géntee dugg kaso da ngay dugg kaso déedéet du loolu yàlla dool nag xewal ak ngënal si mais réew bi day tubaarkàlla de wallaahi tubaarkàlla